Hello everyone, it's Khadim Bakendur from FIU team, and I'm so delighted and very happy to see you following our YouTube channel FIU Fast English in Wolof. And today guys, we will see a very important lesson. The lesson will be grammar, particularly the simple present. Let's get started now. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen dalaat seen YouTube bi ngeen tàmm muy Fast English in Wolof. Tey suñu leçon tey bi dana doon grammaire ci pàcc bi ñuy wax simple present wala présent simple. Xam naa nees tuuti rek suñu dellusee ñu wax leen lan mooy présent simple ak kañ lañ koy jëfandikoo. Kon mbokk yi nañ àndandoo dem ci leçon bi. Mu ne simple present is used to talk about facts and habits that are always true. Kon loolu mbokk yi suñ ko déggee rek mooy présent simple suñ koy utiliser day wax ci mbir moo xam ne dëgg la maanaam ci gàttal rek présent simple suñ ko waxee mooy suñ ko waxee doo ci dégg loo xam ne dafa weesu te tamit doo ci dégg loo xam ne ñëwagul waaye jëf ju teew lay nekk. Présent simple dañ ko tënk ci ñetti tomb bi njëkk bi mooy fact mooy premier point bi. Fact suñ ko waxee li muy tollal ci olof mooy dëgg boo xam ne ñëpp ci dëppoo walla loo xam ne ñëpp ci dëppoo dafa sax, comme exemple bi mu la indil pour mu gën a leer. The sky is blue. The sky is blue maanaam asamaan si dafa bleu loolu moom ñëpp ci dëppoo yaakaar naa. Beneen tomb bi mooy habit. Habit suñ ko waxee mooy loo xam ne danga ko tàmm def danga koy def lu ëpp. Misaal bi mu la indil mooy I usually take my breakfast at 8 o'clock. Mu ne dama tàmm ndékki ca 8 heures maanaam 8 heures daal laay tàmm ndékki di si ëpp 8 heures laay ndékki. Kon loolu habit la mooy loo xam ne danga koy def lu bari. Waaw ba tey tamit bokk na ci point yooyu bi ñuy wax schedules suñ ko waxee mooy loo xam ne dañ ko tënk ci waxtu maanaam emploi du temps walla plan boo xam ne ci ab waxtu lañ ko tënk. Misaal bi pour mu gën a leer mu ne the restaurant opens at 12. Restaurant bi kat midi lay ubbi. Kon loolu ba tey tamit dafa bokk ci point yi ndax ñëpp ci dëppoo ne restaurant bi kat midi lay ubbi. Waaw ginnaaw loolu dañuy dugg ci formulation maanaam présent simple moom naka lañ koy defee. Niñ koy defee da ngay am subject moom jotoon nañ koo gis plus verb nga yokk ci verbe bi. Subject mooy ki nga xam ne mooy jëf-jëf gi comme man yow walla keneen ak keneen. Plus verb mooy jëf gi plus object. Suñu ñëwee ci misaal yi loolu dina gën a leer. Exemple bu njëkk bi I call my friend. Woo naa sama xarit walla maa ngi woo sama xarit. Kon subject bi mooy I, verbe bi mooy call, my friend mooy object. You drink coffee. Yaa ngi naan café. He, she, it runs too fast. Moom ku góor ki mooy he, she moom ku jigéen ki, it moom mala bi runs too fast maanaam day daw bu gaaw. We study English. Ñoo ngi jàng anglais. We study English. You do your exercise. Yaa ngi def say exercice. Léegi nag présent simple yemul foofu ndax am na ay cas. mu ne
point biñ ci njëkk am mu ne all verb take s in the third person of singular mu ne verbe yëpp dañuy jël s ci troisième personne du singulier troisième personne du singulier nag suñ ko waxee mooy he she ak it ñett yi ñooy troisième personne du singulier mu ne verbe bi nag suñ koy conjuguer ci ñett ñi maanaam he ak she ak it moom chaque jour day jël s comme niñ ko indee ci misaal bi he wala she wala it runs too fast kon run boobu run la woon waaye lim nekk he ak she ak it moo tax ñu yokk ci s kon loolu mooy règle bu njëkk bi deuxième point bi when the verb ends by y preceded by a consonant we change the y into I then we add es mu ne verbe bi su fekkee ne dafa jeexee y waaye y bi li ko jiitu consonne la kon bu boobaa y bii danga koy soppi i soog a yokk e ak s misaal bi comme study suñu amoon study mooy jàng study suñu xoolee y moo ci mujj waaye y bi li ko jiitu consonne la mooy d bi de bi kon bu boobaa su fekkee troisième personne la dang ci y bi da nga koy changer i soog yokk es comme tamit Mary bii nii ñoom ñaar ñoo yem troisième point bi when the verb ends by o double s double z ch sh we add es mu ne su fekkee verbe bi dafa jeexee o wala ñaari s wala ñaari z tamit ch wala sh bu boobaa nag su fekkee troisième personne la da ngay ñëw rek yokku es kon boobu doo changer dara da ngay ñëw rek yokku es comme misaal bi ñu amoon ci o comme go mbokk yi soo ñëwee ba ci troisième personne bi muy he ak she ak it nañ jàpp ne yooyu mooy troisième personne saa yu ñu ci ñëwee rek bu boobaa dañuy yokk es ndax kat o la jeexee go kon foofu da nga naan he wala she wala it goes boobu goes nga koy liire ba tey suñu amoon ñaari s muy kiss go mooy dem rek dem kiss suñ ko waxee mooy accolade wala fóon kiss suñ xoolee ñaari s la mujjee kon bu boobaa boo ñëwee ba ci troisième personne bi danga ci yokk es muy kisses ndax moom dafa bokk ci règle yi ba tey tamit su fekkee verbe bi dafa jeexee ch comme watch mooy seetaan boo ñëwee ba ci troisième personne bi da ngay yokk es mooy watches moom mu ngi seetaan su fekkee tamit dafa jeexee sh wash mooy fóot wala kii dara boobu tamit es lay jël ci troisième personne du singulier kon mbokk yi loolu moo nekkoon leçon bi waaye nag dama leen wax rek ne leçon bi jeexul des na ay yeneen cas incha allah fii ak fan yi dinañ ñëw ci présent simple jeexal ko incha allah su ko defee ñu dugg ci yeneen temps yi kon dañuy négandi ko foofu rek ba deuxième partie leçon bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fas English